أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant mboolem ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel seen bi ngir vidéo yu am solo yi ñuy dugal ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax di leen wax ne ñu ngi gis message yi ak appel yi yëpp ñu ngi koy gis ñu ngi leen di sant bu baax a baax di fàttali ne koo xamante ni abonné goo ci seen bi rek mën ngaa abonné ngir gën a mën a topp vidéo yi ndax lépp ay vidéo yi njariñ kese la te li may faral di wax ci yeneen vidéo yi rek laay waxaat dara taxul ñuy indi secret yi lu dul ngeen di ko jëfandikoo ndax wolof dafay faral di wax ne nga may nit ki jën jàngal ko ni ñuy nappi da kaa gën loolu moo tax ñu leen di wan secret yi niñ koy jëfandikoo mu nekk tamit secret yoo xamante ni secret la yu ñuy jarbu mooy secret yu ñuy seet jëf ko jëfaat ko am nekk yu wér ñu doog di ko indi ngir partager ko ak yéen moo tax toujours dañ leen wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan vidéo yi te abonné gu leen ngeen continuer di abonné ci seen bi ngir man di topp vidéo yi di wax tamit mboolem ñi nga xamante ni dañuy bëgg def lu listixaar wala ñu bëgg a seetlu mën nañoo woote ci numéro yi defe naa ne jox nañ ko fi lu dul benn du ñaar mboolem koo xam ne tamit da nga bëgg ab laaj mën nga kaa bind ci commentaire yi wala nga woote ci numéro yi wala nga bokk ci groupe bu WhatsApp bi ñu gën la kaa leeral ba mu gën a leer mboolem ñi nga xam ne dañuy soxla tamit garabu kàttan bi muy mos xam disponible na fi mu ne koo xam ne da nga yittewoo wàllu ñaan tamit boo woote ci numéro yi rek des na la si dimbale bu baax a baax waa mbokk yi tey nag dañ leen indil benn secret bu am solo ba tey ñu ngi ci téere bii di Buddul Manafih muy téere bu bari ay njariñ lool tey ñu indil leen fi benn secret boo xamante ni am noob gi nag nii ñu koy waxee ku ko defee noonu incha allahu rabbi di nga ci am na nga bëgg incha allah muy noob goo xam ne noob gu am solo la di gu wér goo xamante ni def gis la boo ko defee rek da ngay gis dina am nag tuuti loo xamante ni dinañ ko denc ngir lu baax lañ ci jublu waaye bu ñu sañoon ku koy def danga koy def koo bëgg a takk waaye nag xam nga am na si ñoo xam ne moom mooy wàllu njaayeen yeeg yooyu noonu looluy tax nopp gi nag moom moo nekk nii baytu burdu bii ngay gis nii moom ngay bind muy fa kayfa tunkiru xubban bahdama shahidat bihi alayka xuduudu damhi wa soqami boo paree teg ci aaye alquran bu sell bi muy watafati saaqu bisaaqi ila rabbika yawma isin almasaaqu nga gis ne nekkul lu gudd te lu simple la nekk lu wér nekk lu yéeme waaw xam naa yow miy seetaan di nga laaj ne waaw naka ngay mën a noobe koo xamante ni ak gisoo fi ni dugal turam ak yooyu moo tax loolu nag lañ wax ne fi ñuy dugal tur yi foofu nag lañ wax ne moom la ñuy denc koo xamante ni bëgg nga si leeral yu gën a yaatu rek da ngay ñëw ci groupe WhatsApp bi wala nga woote ci numéro bi bu ko defee ñu gën la kaa leeral waaye nag nii ñu ko joxee nii moom ku ko defee nii ñu ko waxee di nga ko gisee ni nga ko waxee incha allah muy lu wér muy fa kayfa tunkiru xubban bahdama shahidat bihi alayka xuduudu damhi wa shaqami watafati saaqu bi saaqi ila rabbika yawma isin almasaaq képp koo xam ne yitteel na la lool rek da ngay ñëw ci groupe bu WhatsApp bi wala nga woote ci numéro bi bu ko defee ñu jox la ni nga xam ne noonu lañ ciy dugale tur wi nga ka nga bëgg a nopp li tax mënuñoo dugal tur wi ka nga bëgg a nopp ci biir nii da di YouTube day public te ginnaaw lii moom lu baax lañ ci jublu te mënees na see def safaan loolu moo tax dina wax ne bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi di partage vidéo yi ndax lépp njariñul kese la ba beneen vidéo incha allah